asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm ci seen chaîne sama xalaat TV ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy praticien professeur orange yan njëriñ la am ci yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Pape ñu ngi leen nuyu di la ziara di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci sama xalaat TV. mais xam nga Pape li ci doy waar ci fruit yi li ci gën a neex bopp mooy que ni nga jël benn fruit wala ñaar wala ñett comme ni ñu ko waxee nga lekk ko moo gën nga dem jënd. boisson jënd boisson orange lekk fruit orange. moo gën parce que ñee li ñu lay wax orange sax du orange parce que boisson bi ñu ne la orange la du orange maanaam am na goût orange rek. dañuy fexe ba mu saf orange rek mais du orange moo tax lii kii li mu mën a am ci vitamine K mënu ko am parce que tey boo ko doon xool yow boo bëggoon a am litre essence orange jus bi amul loolu dafa jafe. orange yu bari ngay am kon ñooñu duñ ko def ba pare di la ko jaayee njëggu yomb mu ngi noonu gis nga bu ko defee nag nit ñi war nañ ci bàyyi xel ci lu demee noonu. donc bu defee nag dafa riche en vitamine C. am na ay chercheurs britanniques yu découvrir ni booy naan vitamine C c'est-à-dire booy jël orange lu bari ñi amee cataracte feebaru cataracte à 33% day yeexal màggaayu cataracte bi. waaw du gaaw a dominer nit da koy freiner donc gis nga vitamine C loolu ay chercheurs britanniques ñoo ko trouvé donc pour wane ne rek kon déjà baax na ci bët ci ñi amee cataracte. ñi amee cancer wala ñi nga xamante ne amaguñu cancer suñu jël vitamine C c'est-à-dire bu ñuy jël orange laa bëgg a wax suñ koy naan lu bari jus d'orange dina leen permettre ba feebaru cancer boobu du leen mën a attaquer wala du leen sonal. ñi nga xam dañu am problème digestion problème boo xamante ni problème bu ñu lekkee du gaaw a rees donc mën nañu jël orange di ko utiliser. donc bu ñu lekkee ba pare teg ci benn orange wala boo xiifee jël benn orange yooyu yëpp yaa xam daal nga lekkal orange rek donc baax na ci. boole ci orange. ñi nga xam dañoo manqué vitamine C suñu jël orange ak lem jaxase ko ak lem di naan benn verre bu ñu ko mën a am par chaque jour pendant une semaine 2 semaines carence en vitamine C boobu ñu manqué woon day ñëwaat day maanaam dootuñu ko manqué. donc bu ko defee kon da nga gis ne bëri na njariñ te bëri na ndox. donc loolu la xam léegi ak mixeur yi gaañ yi defar yooyu mixeur yi boo ko amee. waaw machine yu koy filtré. parce que bu dee solo ko moo ko daggee fajal ko mën na am ndox bi yëpp du génn. mais am na machine boo ko ci dugalee. waaw mixeur yi boo ko jëlee ndox bi yëpp di génn nga am sa jus nga naan nga defar. naturel moo gën jënd bi. jënd sa orange def sa pressé ko. waaw naan ndox bi waaw moo gën dem di jënd boisson waaw kay. bu la neexee tamit boo ko pressé tamit ba am ci digg kaas wala tuuti nga yokkaat ci tuuti ndox juliyee ko jaxase naan ba tamit baax na yooyu daal bu ko nit ki def moom dina changement ci yaramam boo xamante ni quelque temps saa yu paam nit ñi doon ñu dem hôpital damay ragal nag suñu émission bi gi lay gaañee ñoo arrêté waaw médicament waaw kay médicament effectivement dana neex danañ wér waaw te xam nga léegi feebar rek bi ngay dépensé ci xaalis kenn xamul nu toll wéré di rek foog moyen mooy faju léegi te moyens yi tamit nekku fi donc kon ñun nañ fexe ba li ñuy lekk rek nekk suñuy garab li ñuy lekk nekk suñuy comprimé nga xamante ni léegi ñun vraiment yàlla mën nañoo dimbali ci loolu rek bu ñu amee alimentation bu saine dootuñu mën a feebar yu bëri dootuñu yem waaw. professeur xamaa ñu ngi lay remercier. jërëjëf kon gars yi ñoo ko déglu nag léegi nañ fonk di consommer orange. bu ko mënul am machine bi la koy pressé tamit ngay orange di ko dagg di ko màcc wala nga koy. mu màcc xaal bi mu lekk. njëriñ ñi ci waxee xam naa. effectivement dañ ko gën a fonk. fruits yi ak légumes yi daal lañ leen gën a fonk effectivement. professeur ñu lay remercier ci njëriñ ñooy gën a indil ci fruit bi di orange ba beneen rubrique ci beneen légume wala beneen fruit de la semaine. jërëjëf Pape ñu ngi lay sant yow di la gërëm ci taxawaay bi ak liggéey bi rafet na ñu ngi koy rafetlu di ko ñaanal mbokk spectateurs yëpp di leen wax ni ginnaaw yàlla lii lépp moom la moom it bu ko defee nag ñaanal la yow it yàlla yàggal la fi wéral la li nga bëgg lépp tamit yàlla mottali ko ci jàmm ak salaam daal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.